tey dama leen defal essai mesure suñu sujet thème aujourd'hui thème numéro 3 mesure de grande résistance la ñuy def mesure de grande résistance thème numéro 3 par la méthode votre intermédiaire mesurer la grande résistance mise à votre disposition. léegi dañoo tracé suñu schéma de montage dañoo am benn générateur plus ak moins am benn voltmètre am benn ampèremètre am benn résistance. léegi suñu branchement bu ko defee dañoo jël benn cordon ñëw branche ko benn branché ampèremètre antenne bi sorti ampèremètre bi ñëw branche ko ci résistance sorti résistance ñu branché ko ci moins générateur bi. léegi ñu jël voltmètre bi antenne ñu branché ko directement ci antenne ampèremètre bi fii antenne fii voltmètre ñu branché directement ci antenne ampèremètre bi. léegi sorti voltmètre moom la ñuy branché ci sorti résistance bi ñu ngi tam branché ci sorti générateur bi ñaari yoon ñu ci jël baax. léegi suñu tableau de mesure dañoo am tension ak courant am résistance granulaire. léegi suñu tension dañoo am calibre am échelle am K am L. léegi suñu valeur tension moom mooy UM. léegi courant tamit dañoo am calibre am échelle am K am lecture am IM mooy valeur de l'intensité IM. léegi pour ñu calculer la résistance F égale UM sur IM moom la ñu laaj pour ñu calculer. léegi montage amont on appelle le montage amont si le voltmètre est placé devant l'ampèremètre. léegi tey moom la ñu def suñu essai